ci bis ba ku la tooñoon nang ko baal man fonk naa la man fonk naa la Ibu man fonk naa la kirug ci bis Ibu Njaay ku la tooñoon nang ko baal man yii waaye baax na xaaral xam naa ne may def dañuy rewantalu rek da nga xam ne fi lañ may fekk de soo yàlla xaaral rek dañuy jaay fuuy ak yewaate ak réew allo waaw déglu ma non wuy ma amoo yow amoo leen loo ma wax danga may déglu amoo leen waaw léegi yow est-ce que doo ñëw nga jël xar yi yóbbul ko waa Pire waaw def ko benn yoon moo gën lan mooy ndeyu ma laaj la samay xar wax la nombre bi ma bëgg wax la li ma bëgg ci xar nga ñëw wàcceel ma lii lu tax loolu yow nee naa la Tivaouane gi yëpp xaaj bi yëpp ci man la ñuy jëndee Pape Malick Mbaye Matar Diouf Ngalgu Ndiaye Diop si ak Diagne ci Mbeng ñoom ñëpp fii la ñuy jëndee déggu ma waaw ñoom ñëpp ci man la ñuy jëndee waaw ndax kilifa gi ma doon ci biir dëkk bee tax loo tax ñu respecté ma jox ma cër waaw baax na waaw léegi nooy def yokk ci 5 waaw 5 dina baax boo yokkee 5 dina baax incha allah baax na waaw baax na jërëjëf waaw baax na maa ngi koy xaar nag waa Pire gënuñu ma waaw yow Pire googu ngay dem noonu sax ña fa nekk Serigne Bouba kii nu ñu koy waxatee sax waa jooju nekk TFM ñëpp fii la ñuy jëndee Ndoye Bane ñoom ñëpp fii la ñuy jëndee kon kay jarul yàqanti waaw baax na waaw ci kanam waaw soof Moustapha kaay may dul tali bi kilifa buy dox day xool man dama mun a xam ni yow na ngay bàyyi fee ay xar ak jamono bi yow mu naqare nga ñëw tafi yow nelaw dara yomb Moustapha wuy ma tànga tax ma jógee ca baas ba ñëw fii baas bee ma baasal xar yi daa tàng ta ngelaw jaaru fa dara upp ma moo tax ma ñëw ci keppaaru maire diw mi liy jaayi ndekki fii ma ne xaama toog fii loolu kese la nag waaw te yow sax Moustapha waxuma loolu Moustapha ana Thiam de defati na mëninam xam nga lu naan baadoo loo ko sang du tee mu doon baadoo la dem bi nga fekkee fee ba dëgg na xuloo xulowuñu Thiam dama koo woo jotuma ko yaa ngi dégg man nag toog du nga xaar mënu ma koo xaar ma bàyyi ko fa dem sama yoon ñëw yaa ngi dégg baadoo la ma nga ca carte ga gañ na yéen li ma leen wax fee da leen a doyul doy ko moom Thiam baadoo la na waaw mi doome rab nga waaw ba nga foofu rek ba nga foofu yow nag li ma lay wax la ko mooy xar yaa nga nee tege waaw liggéey def fulla def fayda samay xar la maa ko moom lew na ma doom yéene ba ma ca am nag mooy ñaar % la yam loolu ca laa yow nag jàpp naa ne gor nga waaye doo gor
ndax yow yaa ma gën a gore waaw déglu ma rek lamay moom mënut a lekk moom te ñorul nan ni ma ne wax ne wuusi leen nu ma woo la jotuma la ma ñëw sa kër ñu ma say tànk nga noonu waaw tamit nag bëral yow koo woo yow mii laa woo téléphone woo naa la ba sonn jotuma la fenn affaire bi ñëwul affaire bi ñëw waaw baax na danga mën a jotaay ñu ngi fii rek dimbali ma man sama jàmm këram laa jaar ngir bëgg ànd ak moom ñëw ma def fekk ma ko Thiam boo ko gàtt ba léegi tan Thiam man mii jërë ngeen jëf Thiam yow ba ma la fekkee fee nga ak Moustapha mii ngeen histoire ci seex ma may leen sama ñaari junni te yàlla rek tax Thiam ma yaakaar ni nga bàyyi carte nga xëy nekk bi sama junni nag soxna ma nga jox ma ko sama junni yi nga jox nag ma jox yaa teg sa bët ma carte loo fi wax léegi ay topp ma boo gisee ci man carte nee ma yow xolal xaj nga topp ma kilifa kenn du ko pepp waaw kay léegi nag waaye naa la wax léegi nag xam naa ne maa nekk nag xam naa ne moo ci jaar exemple laa jox dama ne ma xam naa ne moo ci jaar yaa ma dégg man carte lu ma man gor laa luy lamp luy maatu gor su ma séenee day daal di ñaax ba nga ne ma bàyyil lii ma joxe lu gën li dama ko daal di bàyyi xam lu ma indi li ñu waxante woon nga def ko ma dem daal di sama doole nga xool Thiam ci nga fekk may wax ak Moustapha mi ndax man ñaari góor ma jur li ñetteel leen xam na ko ñu ñëpp ay gor ñu ci fulla ngeen ma xam ci fayda ngeen ma xam ba tax na lépp lu may wax dama koy signé mu leer waaw man ak yéen bañee xale la ba léegi ñooy ànd te seydaane ma sa dugg seen diggante xar yii nag maay borom lew na ma doom yéene bi ma ci am nag leen dong la mu yëkkati ko jox la benn jox kii benn boo jaralee ñëwaat jël boo jaralee ñëwaat jël waaw Assane waaw yaa ngi ko waxale si biir wax waaw ba nii ko ne ba léegi ñu ànd waaw kon lii yàq suñu diggante waaw yaa ngi dégg waaw sëgg na fu lu ne waaw def nañ fu lu ne kon lii du yàq suñu diggante nga fekkoon na ci aw yoon woowu baax nga daan ci jël tëng fii waaw man daa wax saabu laa mën a seede loo ma jox dinaa ko jaay wersi la jël naa moom nga jël la nga moom ma dem boo jaayoo benn xarit am nga 20%. jërë ngeen jëf ci 20% yoo am na xar yoo xam ne nag yamuñu prix. Assane boo jaayee beneen nit boo xam ne moo gën a ëpp prix bee. di nga am 25%. dégg nga waaw Assane waaw ci 20% yoo laa bëgg ñëw ak yow. waaw nga ne benn xar boo ko jaayee. waaw. benn xar tey su ma ko jaayee benn 200000 ñaan la yam. am nga 20%. jërë ngeen jëf dama koy calculer génnee ko. fa tabaarakallaahu nag jàppoon tabaski ren gii. damaa jël samay adjectif qualificatif. boo jaayee bu 300000 am nga 25%. sama adjectif qualificatif laay jël bu ba sëkk. kay kon jeex na. kon jeex na. sama adjectif qualificatif. waaw. jox moom laa dugg. jox ma bali bali ma jox la tey. jox ma bali bali loolu nga bëgg. jox ma jox la tey. bali bali bali. roxoye baaji. waaw nee na ma dem daf maa woo. ma woo ko ne ko damay jaay xar. du fay bor de. yéen a ngi àngu de. yéen a ngi àngu de. yow kooku moo la gën. roxoye baaji la joxal dugal dem kay. wule ma des na saati bi des na de saati yi des na. mbaar mii. may suturloo. bëgg cee teral saa njaboot. talu ma fi xuloo. kenn du xuloo talu ma fi xeex. man damaa mosul xuloo. dama leen di wax rek. waaw man itam dama lay wax rek. man daal leen laa lay wax. na leen dem. man naa fen te du wax dëgg dana tali. yaa ma dàq fen xam nga li may wax a dégg xam nga li may wax a dégg mooy suma de. xam nga li may wax a dégg nii. na ma bàyyi doxal nañ dem. xoolal xoolal nag ma bàyyi ah. sa kàttaa bi nga mel fukki dërëm ni nag ma bàyyi de. te bis ki ci waaw ba nu ren di xar ya ñi ko ñaanal tey kërëm te bis ba ku la tooñoon na ko baal